waaw maa ngi jéggalu dama amoon appel Modou yow xalaat nga ne suñ la joxee benn réew yaag sa parti beeg yëpp yéen ñëpp ngeen bokk di liggéey fukki at ak ñaar ngeen liggéeyal ko xeet bi ngeen dem ba wot jot amul lu ngeen def lu may di génnee xaalis di jéem a jënd nit ñi ba pare nag ngeen jënd nit ñi jël xaalis bi lekk te joxuñu leen dara lu ngeen calculer fan la seen erreur nekk mais nit sa xanaa boo toom paane bu taxawee ay quelques minutes war naa xalaat boor bu ne bu mën a trouver erreur bi da ngeen a ñaaw da ngeen a baaxut da ngeen a liggéeyut te yéen gëm da ngeen a ngi wax ne da ngeen di liggéey gis nañ yéen a ngi liggéey mais du liggéey kese la leen nit ñi doyee woon da ngeen di liggéey tey yàq da ngeen di liggéey tey jariñu alali nit ñi da ngeen di liggéey tey falsifier ay wax da ngeen di liggéey tey toroxal nit ñi da ngeen liggéey tey seeral dund nit ñi lan ngeen fi def gis nga li ngeen di wax naan kii ñu jéem a wax li Macky def ma comme mi doon campagne xam nga lu bi mu ñëwee Mbour lu mu leen wax autoroute baa ngi nii Dakar Mbour après Dakar Kaolack lan lay jëriñ xale yi nekk ci Mbour war a liggéey autoroute bu jaar ci dëkk jàll ko amul lu mu lay jëriñ Mbour ñi fa ëpp sareti mbaam lañ yor ak yu watir ak ñoomul paas Mbour mboolem ku fa yor oto daanaka gan nga fa waa Mbour yi dafay taxi ak ña fay njaga jaag yëpp dañ ñëw ci gaar bi transporté nañu yóbbu ñëw lan la leen autoroute di jëriñ waa Mbour seen tefes seen mool yi doon napp ji Mimi Touré rek Macky Sall jaay nañ licence de pêche yi ba amatuñ dara nga ñëw naa leen autoroute baa ngi nii xanaa xamoo lan moo indi Mbour séeréer yaa fa njëkk daan bay te amuñu woon soxla ci géej gi mbin ndombuur ci séeréer mooy kër ndombuur njaay wala ndombuur seen xaw ma sant ba koo wax foo demoon mu ne la mexeerata mbin ndombuur ñu dagg mbin gi yem ci mbuur gi ndombuur gi ba tefes ge lébu yi ñëw teer ak seen gaal gis ne ñi mën nañ fay jaay séeréer ñu jaay daal di dëkk tefes ban moo ci topp soose yi ñëw muy coose ba mbuur yaatu kon Mbour wax ko leen di wax da nga leen di wax waxi géej Mimi Touré bi mu ñëwee ñeme wu faa yegg ci waxi xam nga lu mu fa teg lan centrale touristique du Sénégal loolu la ko tuddee de te loolu Casamance ko doonoon bu ngeen jógee yebal Mimi Touré muy wax nit ñi lan la nit ñi lan la gouvernement bi def mais wax leen aussi li ngeen def population bi waa Mbour autoroute bi ngeen leen indil wàññi woon seen dund train de vie bu 10 bi ñu àttanul moo ko gën léegi nag xoolal Mbour ni muy màggee. parce que dëkk yu ko war yëpp kenn mënu faa lekk boo ñëwul Mbour ña ne woon Mbour nag ñoom ñu ngi jooy jën bu baax bu ñu ko bëggee léegi chinois yee leen koy jaay Modou nit boo ko yoralee alalam di ko defal dem ba di ko neexal pour mu dénkaat la ko dug njub bukki bi mu ne daa mën a sàmm tase xale yi te xamuñu bukki ñoom xale yi ànd ak xale yi ba ci seen baay ba ñu yegsee paa bi dafa bëgg a génn ci contrat bi xam na bukki xam na ne bu sàmmee bëy yi duñ jof si mu ne waaw maa doon wër sàmm démb kay xale yi wax nañ dëgg waaye damaa amul lu ma joxe avance gaa yi ne nañ bukki dafa summi mbu mi jox ko paa bi ne ko joxaat ma ko avance maanaam mbub mi mu soloon moom bukki ci déggin moom la summi jox góor gi may ko ne ko léegi delloo ma mbub mi muy sama avance te ma sàmmi yéen loolu ngeen fi nekkee xaalis yi ngeen di jël campagne bi lu ne ngeen def ko tëb dal mais yemu leen foofu yéen da ngeen a defaat beneen mooy bu paa bi bañoon bukki sàmmit bukki day jël wenn bëy fees commencé lekkaale mooy li ngeen pression bi ngeen teg population bi xoolal soldat boobu profilu Ousmane Sonko ñu dàq ko benn soldat dàq nañ ko fi ci kaw char de combat bi la taxaw jamonoy manifestation yëkkati loxo yi ñu dàq ko ak ñeneen capitaine Touré léegi kuy liggéey ci gouvernement wu Sénégal daal opposant waroo ko wax dara yéen da ngeen dem ba xoqatal nit ñi personne est libre personne libreul ci Sénégal da ngay bokk ci parti au pouvoir doog am salaire u état boo ko bokkut da ngay wàcc donte la état ngay liggéeyal nga xam ne xaalisu askan wi liñ jël fayee comme soldat mu takk derem dem di liggéeyal askan wi kooku bu amul droit far feneen fudul ci ñi koy fay salaire yéen yemul la leen nit ñi ci salaire man gis naa fi ay enseignants yoo xam dañ leen a forcé ñëw ci parti bi wala ñu dàq leen fañ doon liggéeyee xalaat leen li ngeen di def Modou Macky waxal ak sa waa ji nga àndal àddina la du nii te nag daal xamal leen gàccee am rek yàgg dafiy jóg benn ñu jëlee ko fi wala yàlla jëlee ko fi ñun dañuy dem moom day dem ñett lii moo fiy des te gàcce dina am te nag li ñuy gën a bañ ci gàcce mooy dem boo xam ne borom day daw doog a dem daw doog a dem daw laa wax ne wëqët du yóbbaale dàllam même bu fekkee dawul dugg na otom demet gàcce am na ñëpp ànd ak yow sénégalais yi woteeloon Macky Sall ba mu dugg ñoo ko contre démb mais yéen du ngeen rendre compte ci li ngeen def xanaa amu leen ay xalaat nag wax dëgg yàlla wala xalaat moom Benno Bokk di yaakaar rek wala Benno Bokk di yaakaar ngeen koy mane du ngeen xalaat lan ngeen def nit ñi lu ngeen leen defal lan la ma nit ñi manqué ba tax ñu bañ leen dem ba ngeen neexal nit ñi ay milliards ay millions lu ne ngeen def ko boo dégloo audio yi ci dëkk bi da ngay tiit boor bu ne la xaalis dugg ci réew mi ci ñi nga xam ne yaakaar ngeen ne mën ngeen leen a jënd comme ay bëy
ñu taxaw weddi leen digg bëccëg lànk dugg ci urne yi wotal ñeneen ngeen fu ngeen mujjee mooy di daw di làqu ci siis yi li ma waxoon sax Macky Sall fu ne rek am na fa fu mu fay làqu li ma la wax yaa ko ëpp fit daw di làqu ci siis yi tey pour ñu foraatul ko ab gañe foraatu ba léegi yaa ngi am doute pour différence su benn personne may wax nga naan ma am na député yoo xam ne ñu ngi ñëw du ngeen jënd ku dul jaam gor moom du ngeen ko am ab gor wallahi bu dee da ngeen a xiif gor du ngeen lekk gor député bu ngeen am bu daw ñëw ci yéen rek jàppale ne yéen ak moom a yem parce que bu ngeen yemu du ngeen mën a ànd léegi nag ndax da ngeen a yem ci mbaax wala ci mbon wala njaam wala nit wala gor wala géer ku ànd ak yéen ak moom a yem léegi nag ngi seet kan ngeen doon ku àndut ak yéen bokku leen ak moom dara nit ki bu ngeen bokkul jikko bokku leen bëgg-bëgg du ngeen ànd bu yeboo ngeen jëlaat 90 député wala 90% ci député yi ñu am ñun waaye ku ànd ak yéen rek moo yéen a yem ku amut ak yéen mënu leen a fexe ba jot ko nag donte la bëri ngeen ay feem gis nañ ñoo xam ne dañoo jël dem ba jël commune ñu xoqatal leen pressionné leen wan leen ay jugement yoo xam ne seen kaw la yëg ñu delluwaat ci Macky Sall waaye daa doon jaam rek parce que njaam ga ko xiiroon mu lekk ci alal réew ma luñ ko xoqatalee ba mu dellusiwaat njaam googu moo ko bawut ba mu da waaye bu dee gor la da nga koy rendi waaye mënoo ko yóbbu parce que jàppante ngeen fekki gor nag waaye ba léegi mënalu leen dara capitaine Touré dara ngeen ko mënalul ma ngi dund fu ngeen dugg mu dugg fa gën leen a gore fuuf lu ne jéem ngeen ko docteur bi visitoon Adji Sarr lu ne jéem leen toji otoom ku ne yebal ngeen ko ci moom léeg-léeg da ngeen di jëw ci nit ba mu yàgg ngeen taxaw waaru ci yàlla yéen li leen di jaaxal mooy nekk kii dama ko attaqué mais moo ma gën jikko posez-vous la question doole jigéen téye Sénégalais yi leen ko joxoon duut lu ngeen doon fenn wax nañ leen ko ba tàyyi doon gouvernement golo gi sax boo ko joxee mu doon gouvernement mais nag lan mooy am solo ñun def nañ ndamu Sénégal defoon nañ ndam ba jox leen état mais yéen mënu leen a def ndam ba delloo leen njukkal léegi fan ngeen di mujj mooy damay forcer damay xëppe damay xuppe damay neexalaate dem leen làqatu ci siis yi ñu jox leen 83 85 sax mën nañ leen koo jox waaye gàcc am na ba pare yor nit ñi fukki at nga ñëw ñu ne la duñ la joxaat assemblée nationale waaye nag ndeysaan suqu nit xamul xetam li ma lay wax nii maa ngi koy wax yow sax da nga ko dégg waaye yaakaar naa ne ñu bëri ci seen kilifa yi bu ñu leen joxoon vocal bi duñ ko dégg sax kii day font rek am moodu la bu ne fële quoi ak kii lu bon waaw ak kii lu bon mais musuma comprendre nan la ab soldat di liggéeyale état yëpp yow nga dàq ko lu dul profil Ousmane Sonko la def profil Ousmane Sonko moom ab soldat waru ko def ab policier waru ko def soldat yi yeeg policier da ngeen a war a xëy yéen ñëpp def profil Ousmane Sonko ba xam ndax danañ leen dàq ba xam Macky Sall mooy indi geneen njaboot wala ñi ko woteeloon ci urne ñoo ñëw dooni soldat bu subaa maa ngi wax mboolem kuy soldaaru Sénégal yi ñoo ngi lay ñaan jëlal profilu Macky Sall ngeen xeexle seen mbokk soldat boobu nga xam ne liñ ko teg mën nañ koo teg n'importe quelle personne comme yéen xëy leen yéen ñëpp ngeen def profilu Macky Sall profilu Ousmane Sonko def leen profilu Ousmane Sonko ba xam ndax danañ leen dàq yéen ñëpp Abdou Diouf rajo woon na fi policier yi benn jour waaye yaakaar naa dootu ko defati soldat yi laa wax yéen ñi yor fetal takk der bu waxuma sax police ak gendarme yéen soldat yëpp xëy leen ngeen def profil Ousmane Sonko ci seen téléphone yi te ngeen publier ko rek ba xam ndax am Macky Sall dana leen dàq sotti leen seen mbokk mi au moins du mooy seen frère d'arme xeexle leen ko bu ñu leen dàqee yéen ñëm loolu mënu ko te loolu dina jeex noonu lañ koy dindee bu di dof dañ koy gën a dof xëy leen yéen soldat yëpp ngeen jël seen profilu téléphone yi ngeen def ci Ousmane Sonko bu suba saa na ko policier yi def bu suba saa na ko gendarme yi def yéen ñëpp yéen a bokk même corps bi yéen a bokk ndey yéen ay frère d'arme yéen a bokk baay addina bu nit ki juddoo mooy choisir lan lay dund yéen a choisir dundal réew mi jaay seen bakkan boo liggéey bu nit mi naree dee ngeen dee yéen balaa doomu aadama dee ci réew mi ñeneen ñu choisir faj waa réew mi ñeneen ñu choisir jàngal réew mi ñeneen ñu choisir nappal réew mi ñeneen choisir doon ay moodu dem andi alal dugal ci réew mi ñeneen ñu choisir nekk ay footballeur réew mi yéen da ngeen a choisir jaay seen deret balaa bakkee na ñu rey leen ba pare moo xam gendarme police sapeur pompier douane yéen ñëpp yéen a choisir loolu bu dee li ngeen waxoon mu ngi ci yéen suba fayul leen seen frère arme boobu yéen ñëpp kuy takk der ci Sénégal bu xëyee suba na jël téléphone am mu def ci profil Ousmane Sonko ba xam Macky Sall dina leen dàq yéen ñëpp ba xam ministre de la défense de l'intérieur de finance ndax dina leen dàq mënta ne c'est des foutaises ça fayul leen seen mbokk mi xeexal leen ko dañ leen wax ne bu ngeen nekkee ci guerre kenn romb sa morom ku ñu jàmbal na nga ko sooy ku ko fetal nga fetal ko fetal nañ seen soldat bi état du Sénégal fetal na seen collègue bi fayu leen bal yi fayu leen fetal du masse 36 rek wala métrailleuse wala M16 non fetal ay fee la bu doon balu lasper sax dañ leen a xeexloo ba ciy bëñ boo desee bëñ da ngaa war a matt bu fi sësi xeex leen téléphone la ñuy xeexee seen waa ji xeexle leen ko seen frère d'arme la man loolu laay conseil soldat yëpp
police gendarme ku mas a jaar ci formation boobu ba nga xam dañ naan lu homme de tenue ñu lay fay xaalisu Sénégal nga préféré yow nekk doomu Sénégal boo xam ne aar Sénégal ci front yi moo la tax a jóg boo ca muccee ba tey ji ngay dund boo ci dee yow sa yoon newul ci loolu mooy sa choix dama ne moodu yi dañoo am choix ñun sanctionné nañ Macky Sall 15 députés yëpp mu jëlu ci dërëm kenn tuddatuñu sax ñun sanctionné nañ Macky Sall ñun moodu yéen soldats yi yéen frère d'armes yi yéen frère waa ji jaabi yu gu jaabi xaw ma jéeji mi soldat bii ñu sanctionné parce que dafa jël profil def ci Ousmane Sonko suba fayul leen ko delloo leen bal yi Macky Sall mu xam ne yéen ayor ngeen di bal ku ne bu xëyee na jël téléphone am def ci profil Ousmane Sonko ba xam ndax dañ koy licence ragal yëpp yàlla la du leen ay tapet bu doon jàmbaar la ñuy ci Sénégal ay jàmbaar yéen lañ ko njëkk a yaakaaree bu ngeen yambare rek Sénégal dee bu ngeen ragalee Sénégal dee kon yéen ay première jàmbaaru Sénégal les lions suba wan leen Macky Sall ne ko ñun ñëpp dañuy def profil Ousmane Sonko pour lan ngay dàq suñu collègue d'arme bi parce que dafa jël profilu benn politicien yéen amu leen choix kon yéen seen jabar ñi moo leen ko def seen téléphone yi def leen ci Marème Faye Sall su ngeen ko nangulee ne mooy seen kilifa li ngeen nekk tëdd bi ngeen sol moo leen ko jox bu dee da ngeen di dee bu demee ngeen ñu dàq leen bàyyee leen ko loolu mais su ngeen xamee ne état Sénégal ngeen di liggéeyal population Sénégal ñooy seen patron pas Macky Sall